ñëw nañ wuy ci sëriñ bi ci wooteem bii bu ñu ko tàmbalee ci borom bis bi nag muy sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad mi ngi fi at mu jot ñëw di jëmmal jataay bi ànd ko sëriñ bi sëriñ Mahmoud Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad moom itam teew na fi mi ngi ci jataay bi sëriñ Modou Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad ñëw na fi démb yendu fi moom itam am njabootam ñëw teewoon fi démb sëriñ Seyxul Xadim Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad teew na fi moom itam mi ngi ci jataay bi Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke di kenn ci sëriñ bi moom itam mi ngi ci jataay bi teew na fi moom Cheikh Abdoul Ahad sëriñ Xaadimul Mustafa moom Cheikh Abdoul Ahad moom itam ñëwoon na fi bët bi démb teew wuy si sëriñ bi sëriñ soxna Tahiratu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad moom itam ñëwoon na fi teew fi siyaar si sëriñ bi ci bis bi soxna Amee Kolle ànd ak doomam teewoon fi démb soxna Maskoor soxna Serigne Bassirou Touré soxna teewoon na fi ànd ak Serigne Bass Touré moom itam amaloon waxtaan bu am solo laataa bis bi di ndigalul Serigne bi àndoon ko Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Amsatu ak ñoom moom itam teew na fi soxna Amee Kolle moom Cheikh Abdoul Ahad moom itam teew na fi depuis démb mi ngi soxna Maam Xari Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad moom itam at mu jot mu ñëw ànd ak sëriñ bi bis bi ànd ak soxna Baali moom sëriñ Cheikh Say doomam ñoo ngi ci jotaay bi soxna Maam Marème Mbàkke moom itam moom Cheikh Abdoul Ahad yabal na fi doomam soxna Maam Jaara Fall mu ànd ak soxna Sooda Fall moom itam ñu ñëw teew sëñ moo rek laykal la soxna Tahiratu Mbàkke bintu Cheikh Abdoul Ahad moom tamit teewoon na ci démb wax naa ko ànd ak sëriñ Basiru soxna Maam Boussa Mbàkke moom sëriñ Ilimaan moom itam teew na soxna Amee Xaas moom sëriñ Moustapha Lakaram moom itam teew na fi sëriñ Abo Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad di taw sëriñ Sidi moom itam agsi na léegi teew fi ànd ak sëriñ Modou Mbacke moom Cheikh Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad moom itam teew na fi soxna Njaxat Baye Fall moom Cheikh Abdoul Ahad moom itam teew na fi sëriñ Moustapha Bassirou Mbacke moom sëriñ Bass moom Cheikh Abdoul Ahad moom itam mi ngi ci jotaay bi teew léegi ànd ak sëriñ Abdoul Ahad moom si naam sax agsi nañ léegi sëriñ Murtada Mbacke moom ndàndantu di kenn ci sëriñ bi moom itam jàmbaari sëriñ bi teew na fi ak sëriñ Mbacke Madina moom itam di jàmbaar ci sëriñ bi moom itam teew na fi moom sëriñ Bass Xaadim Awa Ba sëriñ Xaadim Awa Ba sax sëriñ Mouhamad Mbacke moom sëriñ Bass moom Cheikh Fall Cheikh Mouhamadou Fadel moom itam teew na fi sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Bass Mor moom itam teew na fi borom xam-xam moom sëriñ Abdoul Ahad Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Diaye moom itam teew na fi ñu ngi ci jotaay bi sëriñ Cheikhouna Mbacke moom sëriñ Moustapha Salih moom itam teew na fi sëriñ Xaadimul Moustapha moom sëriñ Hamza moom sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Fadilou ñoom itam moom sëriñ Hamza moom sëriñ Abdoul Ahad ñu ngi ci jotaay bi sëriñ Cheikhouna Kane ñoom itam mook sëriñ Abdoul Karim Kane ñi ngi fi ànd ak waa Touba Kane bi teew nañu fi sëriñ Lamine Dieng moom sëriñ Abdou Salam Dieng moom Cheikh Issa Dieng moom itam mi ngi ci jotaay sëriñ Nis Touré moom itam mi ngi fi teew na fi
moom itam Serigne Abdou Samad ne xam naa dana fi teew teewaayu boppam ak teewaayu Serigne Abdou Samad moom Serigne Soxay waxoon na ni dana ko fi teewal. Serigne Maam Cheikh Fall moom Serigne Gounda Fall moom itam teew na fi. Serigne Assane Fall Pam moom itam teew na fi. Serigne Ndiaga Jenn teew na fi moom Serigne Sidi Jenn. Serigne Khadim Lo moom itam Berkom teew na fi ànd ak Serigne Yaram Lo Berkom ñoom itam teew nañ fi. Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Modou Aminta Fall moom itam teew na fi. Serigne Gounda Fall moom Serigne Cheikh Modou Mbenda moom itam teew na fi. Borom Touba Lo te Berkom moom itam teew na fi. Serigne Dame Lo moom Serigne Bamba Lo teew na fi ànd ak Serigne Khadim Lo moom itam rakkam moom sëñ Dame Lo ak sëñ Khadim Lo waa kër Cheikh Bamba Lo Berkom ñoom itam teew na fi. Serigne Moustapha Diouf teew na fi moom Serigne Touba Diouf teew na fi ànd ak waa Touba Diouf bi. Baye Serigne Thioune moom itam di kenn ci Serigne bi wuy si na teew di nii ci jotaay. Serigne Abdoulahat Fall Ngatt Gueye moom itam teew na fi. Serigne Mame Cheikh Fall moom Serigne Cheikh Ami Kunta moom itam teew na fi. Serigne Amdi Kunta ak Serigne Bouna di wóllare Serigne bi ñoom itam. ñu nuyu Serigne bi di nuyu mbooloo mi teew ñëpp jéggul ndax amuñu fi kàddu ay taalibe rek lañ xanaa day nekk lu mënul ñàkk rek nekk ndigal waaye bu Serigne bi toogee amatuñu fi kàddu sëñ bi dañ koy ñaanal gudd fan wér rek ak mucc lépp lu mu na ma liggéey sëñ Tuubaa sëñ borom defal ko lu kawe njortam képp ku fi ñëw ngir Serigne bi nga la tax a jóg suñu borom defal la ko boo fi jógee nga dajeek loola Serigne bi yàlla nga fi yàgg lool te am wér. kon ñu jottali kaddu yi gouverneur ñi nga xamee ni moom mbooloo mi ànd ak moom ñëw tey fii ci Kaba Gueye fekk si Serigne bi fekk monsieur le maire fii si dëkk bi. Adjoint gouverneur moom moo jiite délégation de la région de Louga ànd ak monsieur le préfet du département de Kébémer Ousseynou Mbaye ànd ak monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Ndande Mamadou Lamine Diop ànd ak adjoint Mamadou Ba ànd ak ki nga xamante tamit mooy représentant conseil départemental muy Amadou Ba teewal fi Mamadou Diagne Fada ànd ak monsieur le maire fekk si monsieur le maire de Kaba Gueye ñu ànd ak nag monsieur le maire de Jokkul monsieur Gora Gueye ànd ak monsieur le maire de Ndande monsieur Adama Fall waaye ànd ak monsieur le maire de Madiane bu nekk Djili Thiam nekk wala Serigne bi moom it ànd ak moom ñu fekk si nag ci biir dëkk bi ànd ak chef de village fekk si ki nga xamee ni mooy représentant commandant compagnie des sapeurs-pompiers bu Louga ñu ñëw fekkaat ki nga xamee ni mooy commandant de proximité de Ndande moom it ñu fekk ko fi monsieur Diop mu teewal fi ki nga xamee ni mooy commandant compagnie gendarmerie bu Louga moom it commandant proximité bu Ndande moom moo ko fi teewal. ñu fekk si tamit nga xam ne mooy chef de division de l'hydraulique et de l'assainissement bu Louga ñu ànd ak moom tamit délégation bi ñi nga xamee ni ñëwaat nañ fi ci ginnaaw bi tamit Fallou Dia ñëw na fi tamit ci ginnaaw bi waa Gàmmu Ndande ñoom it ñëw nañ fédération bi ci fekk si ñi nga xamee ni ñoo ñëw di waaj jotaay bi kon daal ñooñu ñu lim ñooy ñi nga xamee ni jot nañ koo noté ñu ànd ak gouverneur délégation bi bu fekkee amuñ ñenn ñu fàtte kon ñu ngi daaneel foofu suñu kaddu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu bu baax maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di jiital ci nuyu cant bi ak gërëm bi suñu kilifa yi teew sëñ Hamsatu ak sëñ Dan sëñ Baara soxna Maam Xari soxna Ami Collé ñëpp ñëw Cheikh ak Cheikhul Khadim ak seen doom yu teew yëpp suñu awo si di seen tudd ko ñoom yëpp ñëpp ñoo leen nuyu baax di leen sant leen gërëm ak mboolem kilifa diine yi fi teew yëpp ci Baye Fall yeeg sëriñ yenn yi ak ñi bokk ci waa xaadire ak ñi bokk ci tijaan yi yëpp góor jigéen ñëpp ñoo leen sant baax di leen gërëm di nuyu it kilifay aada yi fi teew dale ko ci gouverneur di la ak gouverneur bi ko ne ak préfet
ak sous-préfet ak seen chef de service ñaandal yëpp ñu leen nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm gis nañu seen taxawaay bu baax ci màggal ku ci nekk lay sa warugar def nga ko sa kéem tolluwaay kattan la nga ci mën lépp def nga ko ba bu amee luy desit ca kaw lay des waaye du ci yéen loolu nag ñoo leen di sant bu baax di leen ci gërëm bu baax loolu lu ngeen fi waxoon def ngeen di sant góor ngeen ci seen kéem tolluwaay kattan bi ngeen mën ñoo ngi leen ci sant di leen ci gërëm waaye di sant yi nag mboolem bokk taalibe yi fi teew yëpp góor jigéen mag ak ndaw di ko dale ci ñi nga xam ne ay fédération daayira man wax nooree bi nga xam ni mooy daayira soppe yi ñoo ngi leen di sant bu baax daanaka ëmb na Kajoor yëpp ak fu jéggi Kajoor seen taxawaay tabara sàmm jiite ko ba bis bi jublu see ba nga ni kenn ci ñoom amul jot kenn ku nekk taxaw ci bis bi loo xam ni jagal bis ba taxaw sa kenn talaay kàttan dam jax ñoo leen di sant bu baax di leen ci gërëm waaye di sant daayira Xidmatul Xaadim bi nga xam ni moo la sama njabootu bopp mooy seen jëwriñ ñoo leen sant bu baax ñoo di leen gërëm bu baax a baax seen taxawaay rafet na lool ci bis di sant ahlu tarbiya yi nga xam ni ñooy dongo yi ñi nga xam ñoo nekk ci kër gi ñoom ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye di sant daayira turandoo yi nga xam ay ab lakaram la yëpp neex na waaye boobu rawate ma de ndax dañ ci ay gone te yóbbu ma sos gi ñu sos seen daayira yóbbu ma ci daal ba biñ koy ñëwee di ko yóbbu seen ma yëkku loolu mu rëy muy lu rëy waaye di sant daayira Ashaabul Janna bi nga xam ne mbay gi moo ko jël muy waa Touba Madiyana ak daayira Presque te Italie waa Touba Madiyana boo sant na njeen bu baax gërëm leen la ci ab suñuy bokk rek la waaye di sant cosaanal kàbbu gay yëpp benn bi la rek waaye ku ci nekk taxaw nga jëf ju rëy yoo xam ni seet na suñu xol bi ñu ngi leen di sant di leen ci gën leen ñaan suñu borom def leen jàmm ak wut ak xew di sant daayira Presque ci Italie Mbay Jang ak Maga Jom jiite leen di sant waa Taïlim gay yi nekk Italie ak ñi nekk ci biir réew mi mën naa ne ñetti daayira ndax ñu nekk bitim réew ak góor yi ak jigéen ñoom it ñoo leen sant bu baax di leen ci gërëm bu baax di sant waa Mbuur di sant waa Touba Sam ga ma dëkkal ak Touba Ndaamaatu Cheikh wax jiite leen ak waa Touba Belal yàlla defal leen mucc ak i xewal bu baax a baax ak nag mboolem daayira ba ma ne ko daayira man wax noonu rek ëmb na moom ñu soowu jant yëpp kon ñoo leen sant bu baax di leen gërëm di sant ñi nga xam nag nekkoon ci benn daayira tey ay soxit ak yu wëndeel rek ku man ñëw na ku tale ñëw na ànd ak suñu bis bi amul lu gën a rëy suñu bis boobu ñoo leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm gannaaw bu loolu jàllee nag waxtaan ñoom ci ñett yëf yi lay doon bu njëkk bi dañ koy jagleel kilifay diine yi bu ñaaree ma jagleel ko kilifay aada yi bu ci def ma jagleel ko sama bopp taalibe yi gouverneur maa ngi lay nuyu maa ngi lay delloo ab nuyoo di la sant bu baax di lay yóbbante ca borom réew mi ak premier ministre yàlla nag moo dakkale seen i biir moo tax mu ne su leen ñàkk dañoo boole yóbbante bi ak ñoo ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal nag yaakaar ji nit ñi am ci ñoom ba dénk leen réew mi sama borom dimbul leen ba yaakaar ji bañ a tas ko ñu bëgg a yóbbu réew mi yàlla na sama borom dimbul leen ba ñu yóbbu ko waaye ma li ci yóbbante nag la ma koy yóbbante mooy la sëñ Malick Bassine si yóbbante woon waxoon Senghor laa yóbbante ñoom dafa ne woon Senghor fa nga juddoo sa ndey ak sa baay gënuñu fa ma doon jàngee réew moom la fi sëñ Sidi Mbacke yabal waaye nag muy nuyu sëriñ Amsatu Mbacke mi nga xam ni mooy lépp bis bi ndax kat wax nañu ko fii danañu ko waxaat sant nañu bu baax di ko gërëm ginnaaw bu ñu gërëmee sëñ Sidi mi nga xam ni mooy taaw sëñ Abdoulaye
te mat ko sëkk waaye ñuy sant sëñ Amsatu bu baax a baax moom ñu fi indil sëriñ Abdul Akram ndax lii la ko fi indi mooy loolu ndax lii moom moo ko fi tàmbali di ko yokk ba mu àgg ci fii ba ku ne xecc kon sëñ Amsatu ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay gërëm yaag waa kër sëñ Abdou Lahad Mbacké gépp bàyyiwuñu kenn di la sant bu baax di la seeral rek ak cant ginnaaw bu ma satee jàllee ba nuyu autorités yi nga xam ne ñoo fi teew mu tàmbalee ci gouverneur de la région de Louga préfet département Kébémer ak sous-préfet Ndande ñoom ñëpp ñu ngi leen sant waaye nag ñu sant suñu nattangoo yi nga xam ni ñoo teew ci bisub sëñ bi te yàgg fee teew muy maire yi nga xam ni ñoo fi nekk te ñu mën a lim ñëpp fi ñu toog xam naa bu ñu indee Adama Fall maire de Ndande baax daal di indi Gora Gaye sama doom di maire Jokkul di Jibi Thiam bu ñu indee ñooñu te jant bi mel ni luy bëgg a so wala timis mel ni luy bëgg a jot dañuy bëgg rek wax ji bañ a gudd waaye ku fi teew ko ne ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la sant muy sama nattangooy maire yi ak ñu àndal ak action yi nga xam ne ñoo fi nekk yépp fii nga xam ne dikk nañu fi di Kaba Gaye dëkk bu ñu yàgg dikk la dëkk bu ñu xam ki fi woote ak ki tax muy woote muy Sëriñ Abdou Lahad dama wax ni fii day képp koo xam ne kii tàmbale ca xele ku xamul Kaba Gaye xam nga Sëriñ Abdou Lahad ak jëfam jum fii jëf ba kenn ku ne boo waxee ñu xam ni kii daal ki doon wax fii day defe naa gone nga war a doon waaye du wax boo xam ne bii mus mënta yor di wax ci waxtu wu ne monsieur le gouverneur ñu ngi lay nuyu di nuyu délégation bi nga àndal di nuyu ñi nga xam ne yii ñoo fi teew te ma bokk ak ñoom commune bi ci kanamu sëñ bi nu nekk ci di jëf la nga xam ne lii mën nañu ko gouverneur ñu ngi sant bu baax fii def nañu fi lépp loo xam ne lii bu ñu ko defee la ko tàmbalee ci sous-préfet ba ca préfet kenn ku ci ne dikk nga def la nga war a def ànd ak ña nga war a àndal ngir bëgg bis bi jëm kanam bis bi nag jëm na kanam ndax li tax mu jëm kanam mooy ku ñëwoon daaw ñëw fi ren di nga xam ni am na mbir moo xam ne mii kanam rek la jëm te du jëm ginnaaw loolu nag bu amee nun waa sant gën Sowu Jant yëpp war nañoo sant war nañoo kontaan te xam ni fépp foo xam ne fii sëñ Abdou Lahad jaar na fa doomam xam naa yéen ñaar yéenay neexal màggal muy Alaaji Góora mi ak sëñ Mor seenu jotaay moom am na solo tabarkàlla noonu yi ngeen koy defee noonu taalib yëpp gën leen mu am tuuti nag lu ma bëgg a waxtaan waaw ñoo ngi jéggulu nag waxtu yi xat na dafa am discours boo xam ne sëriñ bi def na ko démb te ñëpp dégg nañ
te ku ne am na ci wàll te Sëriñ Tuubaa bi muy sos yoon wi dafa amoon lu tax daa jot ndigal ci boromam jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dali taxawal yoonu murit ba muy taxawal yoonu murit itam fekkoon na fi ay yoon yu bari yoo xam ne wuti waay jàpp te bàyyiwul mën nga àgg ca suñu borom tabaraka wa taala waaye daa ñaan yàlla jaar ci yonent bi suñu borom déey ko yoon wu gën a gaaw Sëriñ Tuubaa ñëw samp ko woote ko moo waral keroog bi mu dajalee mag ñi ni leen képp ku fi jàng alxuraan képp andi ak di ko jàngale mën ngaa ñëw ñu ñaanalante képp koo xam ne li ma bëgg andi doy na la nag muy ñu toog sàkku ngërëmal yàlla mën ngaa toog suñu mët lañu jóg dagana dani fa sahabal jullu wa baqiyal xul keroog ñëpp ca daara ja dañoo dem ndax xamuñu li Sëriñ Tuubaa bëgg andi jàppoon nañ ni jàng alxuraan ak di ko jàngale képp ay yeggale nit ci yàlla ñenn ñi jàppoon ne yor kurus di wér di képp ay yeggale nit ci yàlla fekk Sëriñ Tuubaa moom suñu borom dëxëñal na ko loo xam ne moo gën a gaaw lool tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqaaka maax na moo tax ñiy joxe wérd naan la tëju la del wérd yaa nangam da ngay gis yàlla ay tappale la Sëriñ Tuubaa weesu na foofu lim andi moo gën a wér moo gën a sell moo gën a gaaw mag ñi dañ daan tëju yor am wérd di ko wérd léeg-léeg nga joom ni te yaar yi ku ci dox kenn mënu laa faj muy wérd ak yàmbaa nañ ko xam léeg-léeg ngay wérd ba yàgg dara feeñu la ëpp sa bopp nga mbëkk bunt bi génn takkali ko sa ko say bopp ñàkk Sëriñ Tuubaa ne saa borom defal na ma lu gën a gaaw loolu tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wala abqaaka maax na jàpp leen ci sama mbind nii ma andi sangul ba set solal sa yére yu set bu sàkk looy sol ak loo dul sol xeeñal parfum ba gën a neex del lekk di naan bu sàkk naan du ma lekk ndawal booy wér di wi wala du ma naan soow du ma lekk lu amru déedéet Sëriñ Tuubaa nee na del lekk ci ndawal bi di naan ci sedd yi di naan ci soow mi toog di waxtaani Sëriñ Tuubaa di jàng xas di yegg ci yàlla tekk ni owaytu tariixal xaw mi waxtamti daaji yii wali xat-xadal xaajaati bi raw di wal ba Sëriñ Tuubaa nee na góor yàlla yoon nga ñu jaaroon daan ci am ay at ba ay weer doog a yegg ci yàlla suñu borom dama koo taxañal diggante bi may tagg yonent bi alayhi salaam la ma ko suñu borom di defal ba yegg ca yàlla direct kon looloo gën a gaaw bu ñu nangu mukk ku ñuy digi wérd ak ku naan yoon wi doxul yoon waa ngi dox de ku jàpp ne yoon wi doxul xoolal sa bopp yaa doxul waaye yoonu murit moom mi ngi dox ñëpp xam nañ ne yoon waa ngi dox lii Sëriñ Muntaxaa sumb bërki dem boo murit yi ku nekk di dajale soo ñàkk di ko jox te bu ko neexoon tey mu taxaw ne nangami milliard laa soxla na mat tey te balaa jëtt sonu mat kon yoon waa ngi dox ku naan yoonu murit doxul yaa doxul xoolal sa bopp moo tax bi Sëriñ Tuubaa dajalee mag ñi wax leen loolu ñëpp dañoo dem ndax xamuñu li Sëriñ Tuubaa bëgg mooy tarbiya moo tax Sëriñ Musaa Ka ni mbirum tarbiya ngi feeñ ci soowu jant yaa ko def pajum aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Tuuba tarbiya nag daa am loo xam ni Sëriñ Tuubaa rek la ko yàlla jagleel ndax moom moo xam tarbiya mi ngi mel ni médecin bi nga xam ni malade bi daa ñëw ci moom indi jàngoro yëpp jàngoro yu bari daje ci moom waaye médecin bi benn jàngoro képp la mën a faj kooku taxul ñu naan tarbiya ki war a tarbiya mboolem médecin général lay doon ci mboolem feebar yëpp lay spécialiste loolu andi war na koo mën a faj Sëriñ Tuubaa noonu la meloon mooy seexu mu rabbi bi yow mi nga xam ne yaa feebar boo ñëwee ci moom day xam lan mooy sa gàllankoor sa
فقلت سأصبر وساعة وزير المصطفى صافي عين رسلي وببني بمعنى يدفع فيها سريعا يا مرو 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 سالك وكفر حتى يكون كالمهدى في الجزر شكل الخلم المرام سكن أي مريض راكبهم لرنا بيتوت السواب يقضوا اليخير
nu wax la ko ku wax lu baax nu wax la ko yaa def lu baax nu wax la ko Cheikh Abdoul Akram jërëjëf ku def lu baax nu wax la ko ku jëf lu baax nu wax la ko yaa def lu baax nu wax la ko Cheikh Abdoul Akram jërëjëf wala bi loxo ci kaw màggal Cheikh Abdoul Akram Mbacké Cheikh Abdoulaye bu dee si woon lu muy def doo soppi nii nga tooge woon yaa ngi ci lim bi bàyyi woon wàccoo ko Mbacké jërëjëf màggal nga Cheikh Abdoulaye sagal nga Cheikh Abdoulaye yàlla la Cheikh Abdoulaye fay ngeen di fay ak jërëjëf ku sopp Cheikh Abdoul Akram Mbacké jógal taxaw ñu magal borom kàddu taxaw kay jàppal Cheikh Abdoulaye bu nekk si woon lu muy def doo soppi nii nga tooge woon déedéet yaa ngi ci lim bi bàyyi woon wàccoo ko Mbacké jërëjëf màggal nga Cheikh Abdoulaye sagal nga Cheikh Abdoulaye yàlla la Cheikh Abdoulaye fay nga di fay ak jërëjëf Cheikh Abdoul Akram Mbacké loolu digal tool gi sa kër loolu digal yaa nga jafar alhamdulillah dara nga yow Cheikh Abdoul Akram jërëjëf hamdan li rabbil alamin ala xalifati lamin parce que lii bàyyi Ahmadou Lamine ngañ moo di turu àdduna moo doon woon Cheikh Ibra Fall bi doon mi soxna Soda Fall turam mu mooy naar Soda Fall suñu bër ma jënd làquna talaata moom ba mu jëboo ba bàyyi ba Cheikh Abdoul Latif siyaare Cheikh Abdoul Latif ëlgi ma mag làquna fajar bi gaaw mbir ma siiw ci lu ma gën a réew ko keroog naa dina teew ngir yéen naa làquna lan sànni ki àdduna Cheikh naar jënd dëdd àdduna keroog la tàbbal jënd suñu bër ma jënd làquna ku sopp sa naar ba ku sopp sa naar ba ku sopp sa naar ba ku sopp sa naar jënd na dugal taxaw ci kaw xajal ko kon naa ñu fawu ko dara sama su ko defee dañ ko waxat 4 heures et demie loolu moo tax